asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigalal sëriñ Ibrahima Khoudia Mbacke ak sëriñ Cheikh Bintou Mbacke ci këru sëriñ Touba gi ñu doon def fii ci Daarul Minan liggéey ba nag pare na sëriñ Cheikh Bintou Mbacke nee na liggéey bi bëgg na mu set wicc ba nga xamante ne lépp loo xamante ne kër gi war nañ ko caa def rek ñu boole ko jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha ni mu waree. ci kër sëriñ Touba gi nekk Daarul Minan gi ñu jagle woon waa Dendey sëriñ Cheikh Bintou Mbacke nee na kër ga àgg na la ca des mooy ñu defaraat mbooleem la fay mbalit ak nu mën a doon ñu woote bis ba nag di talaata gi ñu jëm tombeek le 23 juin incha allah képp ku koy ñëw na nga indaale woote liggéey kay Serigne Touba ku am bale wala peel wala sax saaku lu waay am rek ñëwal râteau buret ak fourchette lu waay am rek incha allahu taala soxla nañu la. Dendey TV, chaîne religion mouridisme de talibé Cheikh Ahmadou Ndoumbe Mbacke.